dégg nga de ah léegi nag yaa ngi doon dégg tawbatu nii soo ko defee loolu nga wax ne tawbatu mooy dellusiwaat ci yàlla lii nii soo ko jaaree ba jaar ci agsi nii nga daw bakkan ak bànneexaw daw dunyaa daw seytaane loolu la ñu jàmba dawoon delsi na ca boroomam mooy taaba delsaat na boo saar ko tawbatu wal firaaru ila laahi suñ la waxee ne dawal jëm ci nag huwa al firaaru ila kaamil xasri mooy nga daw nag jëm ci aji mat ca jamono ba ki nga xam ne mooy kaamil xasri nga daw jëm ci moom soo ca dawee jëm ci rek yaa ngi jëm ci laaw ndaxte kat laaw daaw jëm ci moom xamoon ci asamaan ñeneen qaala laahu taala fa firoo daw leen jëm yéen ñépp ila laa jëm ci laaw ah fu ñu mu ne inni xaw ma de waaye inni man mii de wax ak yéen nasiirun waaraatekat la mubiidun bu mën a leeral la may wax lakkum ñeexal leen yéen a tax may wax minu ci moom laa bàyyi ko nag ne kon ko jëruñu demat fen man de man mi leen dem leen de dama dikk pour waar leen ca moom laa bàyyi ko ñu ne kon kay ñun gën a xam yow yaa mu ko kon dikk nañ ci yow moo tax diggante rasul bi ak laahu bi buñ ne atoo laa waatoo rasul kon du ñaar fa nekk su ma ne topp leen yaram wi da nga mam neexal leen sama xol kon nag neexal xol moom mënu maa ko xol ba mënu ko jot nag fii laa koy teg ne na maa la jox lii baaba ma ne waaye kontaan naa waay kon nag loolu la boobaa su ko defee yow yaay dem nag xanaa kon ndiki ki nga xam ne moom mooy représentant mooy kaamil xat rek koo ko dégg rek mooy ko xam ne tey boo bëggoon dem yow delloo yëf sa yëf ci yàlla moo la ko mën a delloo soo fa soxlaa dara moo la ko mën a jox kooku mooy kaamil xat su ko defee fa yati mu ñëwal nag moom taalib bi li xalifatin ci ab xalifa min xulafaay cheikh ci xulafaay cheikh wa waarisi yi te ñoo ko doon nag waxuma xalifa mën na nekk xalifa te nekkul waaris wuutu nga sa baay te doon noo ko ca maqaama ba xalifa nga waaye waaris nag mooy ko xam ne la xoon ca baay la xoon ca moom yëpp mi ci yow kooku nag lañ tuddee xalifa ci cheikh waaye nag ko toog tey ne may xalifa cheikh te fekk doo waaris kontum la soo dikkee nag wala budda munta ñàkk min salbil iradati salbu mooy summeeku ba ngay ñëw ci kër gi nag bul fi ñëwee benn daraa tax ma ñëw fi benn daraa tax yi summeeku ci daraa taxul mooy salbul irada bu dee ci kile bi bu dee sulbul irada nga de ko nga dëgëral nag la nga bëgg ci sëriñ nga dëgër ci mooy sulbul irada kon na nga summeeku dëgërlu summeekul ca lépp xaajo yi nga am benn aajo su ko defee nag aajo ba nga dëgër ca nag mooy sulbul irada moo tax salbul irada te da ngay wax sëlbu ak sulbu ak lan soo demee na nga summi lépp ñu ne waaw kii lu tax ngay tarbiya mu ne xam-xam la ñoo xam ne dégg na taalibaay de boo ci duggee da ngay nag xam yàlla dangam bu mu la tax a dikk de taalibaay dafa nangam ne gars yi campagne nunu bu mu la tax a dikk de na nga dikk pour yàlla rek laa soxla si wata addu bi ak yar maa woo ànd ak ki nga xam ne mooy seyxu kaamil bi saahiran sa biti wa baatin ak biir nga yaru ci moom de ci biir ak biti wa tawfiyati ma ak nga mata lépp loo xam ne talaqaa yaa ngi ko jël mina suróoti ci ay sart yam la jox nga matal sart ya lam la wax ne nii ngay def lii ngay def wa salaamata ak nga mucc minal intiqaad ci ak contre ko suñ bi daal leen def nii d'accord boo gisee ñu bëgg sëriñ nag na sàmmal taalibe bi nga imaanam bi na xool ne lii de su ma ko defee ci kanam taalibe bi mu xeebu mu won ak xeebu te baaxu mu xeeb ma baaxu ci moom moo tax ñu ne bu leen yàq ngëm taalibe yi am na sëriñ bu matu day yàq ngëm ak taalibe puisque moom day foog ne buur bu nekk ak dagam la bu la neexee gëdd bu la neexee def nangam
déedéet waaye nag balaa yoo xamal ne seexu kaamil moo tax dem balaa ngay dugg ci oustaz Gueye xamal ndax matan ci moom déet mat goo xam ne boo ci duggee da nga mat doo yàqule waaye mat goo xam ne dafa manqué am na lu mos am na lu manqué la manqué le moom la seytaane wan nga yàqule mooy te ndekul kon nag boobaa nga moyta ko menel intiqaadi bi kamal ihtiqaadi wa salaamati ak nga mucc menel infiraadi contre ko wa suwaale ak laaj ko bilima lu tax sëriñ bi ne la ah baneel ma kër gi nga ne ko lu tax xanaa kër gi ay booy nekk fi bul wax li ma xam nga lu tax yooyu mooy rëy gi ci yow takkabur gi léegi boo demee ba nekkoon patron ñu wàccale nag ngay def yëfi baadoolo pour nga war ne man ndeke man nag yaamam du ma dikkee ci kanam sama sang bi moom man jaam lay doon fii amul président amul keneen boo fi dikkee moom da ngay te bëgg suñ marchandise mi da ngay def li marchandise mi laaj mooy kon nag doof di kanam bi li ma wakkay fa naka la sax kama yusiru ilay jamiu ma taqaddama qawluhu ta'ala li ma la waxal nii yëpp la ko junji qawluhu ta'ala hikaayatan an kalimi Moussa net li boo xam ne mi ngi waaye ko ci Moussa xaalaa nabi yàlla yekk su nabi wa alayhi asalaatu wasalaam liñ lay wax nii yëpp tariqa tijaan indi woon ko ci alquran jàngal nañu nan la taalibee dajeeg sëriñ ba ak nañ koy defee diggante Moussa ak Xadir kaay nag kon nag ñun suñ tariqa bi tariqa boo xamante ni tariqa tey la tariqa ësël la tariqa démboon la woy xaala fàttalikul waxe Moussa li fataaw ñeel fataam ndax lan léegi Moussa jóg na li nga la jàngal ba nga jógee ca sa départ pour uuti xam-xam na ngay dogoo moom lay wax ne ko laa abrahu duma dañ de dox xaata ab luqa fekk xàgguma mañ mal baare mi fa nga xam ne fa la ñaari géej a daje booba dogu na booba Moussa moo toog ba gisal boppam ne fekk dañu ko Moussa mu ne man xam-xam de kenn mu ne ko am nañu ku la xam-xam de soo xam ne mu ngi sa biir xet wi man de kooku kon naa ko seeti kon dogu ko Moussa amoon dogu ne ma ngay dem ne damay dox de dox fekk aguma ci bañu baare ni ñu ne mooy géej ak Faris ga ak géej ak Rom gi dëgg la saahir nañ leen jox foofu ndax ñoom mënuñoo passé foofu waaye baaru nubuwati ak baaru wilaayati benn wala baaru sarihati ak baaru haqiqa booy dox ci sariha boo dikk fekk dikkul foofu doo mën a jëriñoo sa sariha bi moo tax nag Moussa ñu ne ko ba ngay demee mu ne ko dama xataa bañ mal bahrayn aw am dee wala boog naa wéy bokk ban daa su ma ci xàggut daa dox bu sori fekk na booba Moussa mooy géej ak sariya gi Xadir mooy géej ak xaq moo tax bu ñu la waxee géej yooyu ngay foog ne benn géej bu nekk fa la fekk géej gi mooy jëmm ji di dox di lekk kanaan di joxe da nga ma am di am problème booba Moussa moo taxaw de géej gëre te xam ñu bëgg koo léegi ñu bëgg booba ñun ñi acteurs yi ñaari acteurs yi doon suyee ñun lañ doon wan buñ bëgg a suyee buñ bëgg a dugg ci làmb ji fi ñooy jaar Moussa moo taxaw wane géej ak sariya bi Xadir moo taxaw wane géej ak xaq léegi nag sariya ñoom ñaar mooy fa lañ géej gi waaye nag fan la géej ga fuñ dajee mooy sariya ba diwa ko yore tariqa ba diwa ko yore ñoom ñaar fuñ daje te diw sàngam kon nag mañ maal baare ni ak kaamil bàyyi mbaa bi Ibou Diouf nga dégg wax tudduma ko nag moo ko tudd ma man lu ma ñoo ko tudd aw am di ak Uqman ma ngay jóg ña ngay dox loolu la Alxuraan tudde ñu ngay dox falama balaxaa bañ jotee ñoom ñaar mañ ma bay nii ma dajeeg seen diggante nasiyaa ñi fàtte ñoom ñaar xóotaxuma seen ñaari seen jën ba kenn fàtte ñu ne ñoom ñaar a fàtte Yoosa moo fàtte waaye Yoosa ba mu fàttee Moussa fàtte na même bu Moussa yëgut ndaxte dañ ko waxoon na koy fiiriral benn jën
jën wi boo ko fiiriree ba fu mu demee fu mu dekkee rek foofu mooy baaru xayaat mooy baaru fa la waa jege fa la nekk ndaxte xam nga kuy wut yàlla du xam fu yàlla toll waaye yëg-yëg bi ci xolam bi nga xam ne xolam bi moo meloon ni jën wuñ firir xolam booba xanaa xam ne ku xàgg rek sa xol ci nga yëgee ne xàgg naa ci yàlla xol ba woon comme ne firir bu jën wuñ firir dégg nga xol baa tooy xib commencé nag da bëgg yàlla di xaalu nag léegi nag kon nag